Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaar leen mercredi 21 juin 2023 Serigne Saliou Gueye nekk fële ca Sen TV moom it daal di nañ koy libéré ginnaaw ba nga xamee ne moom it moo ko Pape Ndiaye moomu nekk journaliste nekk fële ca Walf TV daal di nañ koy libéré fii ñuy wax ak yéen Cheikh Bara Ndiaye xam ngeen ne bañ ko jàppee boobu ba tey mi ngi toll ci ay semaine moom moomee di Cheikh Bara Ndiaye maa ngi fay bëgg a yàgg te moom sax wér gi yaramam dafa xaw a sooxe jamono yi ñu toll nii daal ba ñu génne woon ko yóbbu ko ci l'hôpital ngir wér gi yaramam. fii ñuy wax ak yéen nag Cheikh Bara Ndiaye avocat yi daal dinañuy dugal ngir Cheikh Bara Ndiaye mun a am liberté provisoire loolu la ñu nemmeeku kon am nañ ci yaakaar que ne Cheikh Bara Ndiaye daal daañu ko libéré comme ni ñu ko defee ci ñeneen ñi avocat yi daal dinañuy sàkku Cheikh Bara Ndiaye ngir mu mën a am ab liberté provisoire ginnaaw ba nga xamee ne sax moom moomee da doon amal ay greffe de la faim ba nga xamee ne wér-gu-yaramam sax fi mu toll nii daal dinay sooxe lool moom moomee di Cheikh Bara Ndiaye yaa ngeen jëf mbokk yi